li sëriñ bi wax diglu leen ko. gerte ginnaaw ndax moo tax ci dëkk bi lu yàlla ginnaaw liggéey ñun sax te koy jëlu si am takk ak takk dañ ko bële ci caaxaan ñu xolam seet na guñ waaye nag des na Cheikh Fall Café nee na dañu reer ba une heure dañ koy tàmbali bët set ñun ñu mënuñ ko xam une heure dañuy tàmbali ba daan set loolu nag dañu naan mbërum sëñ bi ndax sëñ bi nee na pour yàlla bi ñu koy def fu ngeen fekk sëñ bi foofu rek di toogloo jàll moom man nag loolu dana doy ba dimal xeew ñu kon parce que yàlla ak rafetal ko la ma waxal gars yi fi ñu doon bëkk dem ñu dima laaj ci turu yàlla man ne sëñ bi daan wax ne day koo ci sellal te bëgg ko te gëm ko di nga ci yàgg ndax mën ci ànd ci caaxaan képp ko boole ci caaxaan dafa yàgg waaye ku ko boole dëgg ak caaxaan ak bëgg ko rafetal ko di nga fi yàgg kon ne sëñ bi nee na ni ngeen sax ci góorgóorlu jàmm yàlla ak njub turu yàlla ne loolu mu am njëriñ fii mu am njëriñ fii loolu daal la ma suñu wax loolu pour wax loolu ngay wax de fekk nañ ma Touba mooy gën a étudiant yi nga xam ne dañoo tënk man ñu doon sikkar loolu si am nañu wax léegi fii ñu ngi naan man ñu ngi may xaar nag sama kër gi lañ koy kon loolu war na leen a soññ naaw yéen fii la dëkk dañ koy xamee woon ñu dem ba ci étudiant yi ca Ndar ak yi Sénégal ñu wàññi ko def xëñ ko ngir màgg pour yàlla war ngeen xam ne loolu lu ko gën yàq saa bi ma amal bàttalu ay nalaa ko saa dëgg moom day saxaw tan nag lu mu rëy rëy day daal ba tax na lii nga xam ne tey fekk nañ leen moo gënal kañ koy ka ngeen koy defal dara lu ñu ay caaxaan nekk man daanaka foofu laa toll man caaxaan nekk rek kon bi nee na ngeen gën a sànniwaat ndax dañuy suñu bëkk jëm ñu lañ ñor rek kon na ngeen fexe bu ñu romb ndax nee na dañu defoon fii seere marital yi fii tuddukat yàlla yi fii nekkoon ñu ngi koy nekk pëlike la kon noonu loolu benn ab sànce na ci mbir bu ñëpp dal roy dama ne la ñoom Touba lañ ma fekk ñu ma ñëw nañ fii dem nañ Touba Sam dem nañ ci buntu jenn Touba Fall moo soxna sëñ jigéen tey jii laan ma ñu ngi may woo nee ni ma sëñ bi noonu nit si kër gi Ndar ñu ngi lay xaar ma ne la tey kat moom daa mel ni boo xasee dina jafe li ma koy wax maa ngi tolloog Baba Garage jógee Bakk Kajoor Thiès jëm siwaat fii man nag sama xol daa demoon fépp dama koy def sama kàttan ba comme jeexee rek dama ci man ma def loolu ngir borom bis li ci jublu nag mooy damay xam nit ñi ni yéene ci borom bis moo tax su ko seen ku ne gis ma parce que sedd ci li nga xam ne yaa ngi ma koy defal mën ngeen koy defal yu ñuy def ci borom bis bi rek ci mën nga koy defal ci ñi nga xam ne maa dégg rek xaadim ko dégg nga gën a démb maa moom ñoo bokkoon nekk Mbàkk Kajoor kon coono boobu ak bëgg dafa la te ak bëgg ba moom la bëgg fan doon wax sëñ Cheikh Mbacke di ko wax rek ndax ku ba jaaw ku daal di sox ci yaan kat nee na bëggeel bokk ñangoor saa yu màttee ñu def ñu day rek moo waral seen coono yi
lépp fi ko nii bu leen ko damoo yéen kese nag su ngeen dem ci réew mi nag Touba Gama jaar waaw ñu ngi ak seen i xasaay ëtt ba di def la ñuy war a def dëgg la fa am ñaare ko moo ñu ma woo ñëpp loolu ñun sax dafa mel ni ñu gone yeeg yéen ñi gone yéen ñi koy dese yéen itam waaw leen soxna yi sëñ bi ne jërë ngeen jëf yéen itam ñu tudd yàlla ak gone yi ak gone itam yéen ne jërë ngeen jëf mais na ngeen xam ne daal bi def tey bii daal ak lépp di nga tudd yàlla gis nañ fi Cheikh Fall Baye Gour mais nag kon nag moom nee na fi mu ne bu sañ ku ne defa teew teewe ko ndax bëggam bu mu bëgg pour yàlla ak say Cheikh Fall Baye Gour kon nañ leen ko góorgóorlu baax a baax jërëjëf Serigne Cheikh Mbacke nee na ñoo ngi sant Serigne Cheikh ndigal bu baax a baax a baax ndax Serigne Cheikh Fall Baye Gour daa waxam ne ku mu ji mu réer yaay sàcc ba te kenn ku ne xam na fi Serigne Cheikh ndigal yóbbu kër gi tey jii ak turu yàlla wii ba ñëpp di ko tiitaroo nee na loolu Fall ñu ngi ci sant bu baax a baax ndax soo mel ne itam